non sama baay moom dafa soof trop day sonal nii rek foog toog rek doo bay nga noppul da ngay dem àll bi liggéey léegi ñëwaat. Mame Balla. naam baay. kaay yittewoon naa la de. Mame Balla na nga def. yaa ngi ci jàmm. baax naka dugub ji mbaa yéen a ngi koy toppatoo kay. ñu ngi koy toppatoo. macha allah. gis naa la léegi sax nga yéen dugub bi léegi. waaw man de dama laa bëgg noo yónni si saa baay góor gi Camara. waaw soo yeggee ngeen ne ko saa baay nee na. waxtaan bu mu la doon wax noonu. da ko bëgg a amal. waaw te da koo bëgg a saas wax ko daal ñu bëgg ñu def waxtaan léegi soo demee ngeen ne ko. bëgg naa daal sama baay nee na. bëgg naa saas. si li mu la doon wax. ñu def ca waxtaan daal. incha allah loolu daal laa bëggoon lagal te ñëw incha allah. bàyyi leen sayagu may bu leen ngeen nga ne du waaja ba waaja romb la. ñu ngi dellu ziar. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax sa papa Matar. mu ngi si jàmm baax mu ngi si jàmm baax. mu ngi si jàmm baax mën nañ la de. ñoo leen raw. naka dëkkandoor yi. ñu ngi si jàmm naka baax liggéey bi. ñu ngi si jàmm man baax sa baay Matar mbaa yaa ngi koy dimbali si liggéey bi. waaw ñu ngi koy dimbali baax a baax. doom de day nangoo liggéeyal baayam. ñàkk jëriñu la yow. alhamdulilah. am sa yaay mbaa mu si jàmm. waaw mu ngi si jàmm baax mu ngi si jàmm baax. lu doon sa tànk tey. nee na waxtaan bu noonu la wax. waaw bëgg nañu amal ko yaa oustaz. waaw ndax loolu la ma wax mu ne ma wax la ko. gis nga lagg nuyul ma ko. waaw nga xamal ko ne ko dana ñëw si oustaz. waaw baax na ma def waxtaan. waxtaan nañ si moom baax dégg nga. nga nuyul ma gune yëpp dégg nga. waaw dinañ ko jërëjëf waay jërëjëf. bisimilah. waaw jàmm baax a baax. naka njaboot bi. ñu si jàmm baax a baax ñu si jàmm baax sa papa. ñu si jàmm baax jàmm baax a baax. ñu si jàmm baax alhamdulilah. alhamdulilah. taarikal. taarikal. gëj a gisee. ñu ngi nii rek liggéey bi moo ñu jàpp. dëgg la xat-xatu àdduna rek. waaw àdduna waaw rek. góorgóorlu leen rek. liggéey moom lu am solo. waaw man de sama baay moom ma yónni woon. dëgg la. nee daa am waxtaan boo xam ne daal du ko bëggoon dogal fii si dëkk bi. ñëpp ma ngi def yëpp dajee foofu. léegi nag nee na sàkk nañ sa teewaay foofu noonu. waaw loolu baax na. waaw mu ne ma daal dama oo oustaz pour mu ñëw. ma waxoon ma ko oustaz. waaw man daal loolu la ma waxoon. moom waxtaan bi ban heure la woon. waxtaan daal 2 heures la wax. waaw 2 heures. 2 heures bi xam nga comme que heure bi gars yi ngi si liggéey bi. waaw. ñu wàccee midi. dëgg la ñu sangoo ba pare 2 heures bi ñëw. mën nañu ñëw. ñooñu daal bu ñu ñëwee waxtaan jàmm kese na. waaw. bu ñu ñëw foofu. incha allah na ko nu mu mën a kaa demee rek dañ def teew. waaw soo yàlla si waxtu dañ ci teew. waaw boobu benn problème. bu dégg macha allah jërëjëf. dégg bu baax a baax moom ko. laay mën naa am nag moom du nekk benn problème comme nu mu ko waxee rek mais Baye Matar moom da bëri ay yitte de moom macha allah xam naa ne moom mel moom bu ko fukki nit meloon si dëkk bi rek dëkk bi moom si garab la jot waaw moom góor gi Camara ñu am yitte la si dëkk bi macha allah dañu kontaan si ñoom trop waaye daal moom daal dëgg nga am pas-pas leen ñu am kóllëre parce que man gune laa si ñoom si seen rôle ñu ma fi tey mag lool waaye daal moom daal xewuñu benn yoon chaque jour rek luñ xew la rek dañuy wax ne dañ ma si jiital loolu moom maa ngi ko rafetlu bu baax a baax waaye ñoo am passeport lañ si. sama doom salaam na nga def waay mbaa yaa ngi ci jàmm naka waa dëkk bi mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax man sa ñoom yaay mbaa yaa ngi ci dégg mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax a baax rek alhamdulilah. Mame Balla gisoo ko foofu. Mame Balla de maa ngi moom tase nañ sànq nee na xaw ma li ñu ko yónnee woon. waaw yéegee na ko de. waaw yónnee woon naa ko ci góor gi Camara yónnee ko ci oustaz bi pour mu wool ma leen parce que loo fi nekkutoon moo tax waaye dama bëggoon ñu def fii nii waxtaan. parce que waxtaan bi li mu bëgg mooy dëkk bi léegi xale yi changé nañ xale yi dematuñ jàkk ja dematuñ jumaa ja respecté wuñ julli waaw mooy loolu daal bëgg naa daal ñu dajee oustaz ak góor gi Camara ñu waxtaanee ko daal ba tax na sax woo naa góor gi Camara pour mu ñëw ak oustaz xam naa buñ leen tàqaloo rek ba ngay dem nga toog xaar leen daal xam naa léegi ñu ñëw daal incha allah toogal xaar leen rek. mu ngi nii sax di wax mu dajee ko su góor Camara da nga def waay mbaa yaa ngi ci jàmm ana waa kër ga ana njaboot gi mbaa kenn tawatut baarikalla ana xale yi ana soxna yi mbaa ñëpp a ngi ci jàmm alhamdulilah baarikalla alhamdulilah waaw ñu ngi ci kawam sant yàlla rek waaw ñu ngi ci kawam rek macha allah léegi sax nga fekk may waxaat kii salaam di ko wax ne woolu naa sa baay góor yi ak oustaz pour ñu mën a def waxtaan ci li ma doon wax noonu ay jamono waaw la ma doon wax ay jamono pour ñu mën cee def waxtaan daal
xam naa sax oustaz wóolu woon naa ko. waaw wóolu woon naa ko waaw waaye xam naa ne léegi tey mu ñëw daal incha allah. an sa doom moom sutura. sutura mu ngi fi rek. sutura bëgg naa mu teew waxtaan wi de. waaw moom de wax naa ko de. lii moom bëgg naa moom mu teewee ko daal nee naa ko. sa Baye Matar ñëwoon na fi. dëgg la pour ñu dem def waxtaan ak Oustaz Camara bu fi nekk. waaw léegi nag nee na moom après dina fa ñëw. xam naa ne moom mbiram moom neexut. dëgg la waaw lu mu la xas wax rek. dina ko def moom dina ñëw waaye nag moom bandi la. sa doom la de yaa ko sa doom la de waaye. bandi la de. waaw dëgg la xam naa Oustaz sax wóolu naa ko. waaw xam naa daal léegi mu ñëw daal incha allah. waaw léegi tey Oustaz ñëw. comme ni ma la ko waxee woon rek. bëgg naa daal ñu waxtaanee ko noonu incha allah. waaw loolu rek incha allah ñu def waxtaan. waaw parce que ndaw yi léegi moom. dama gisoon ak li ma gis léegi. wutee na. dëgg la nañ meloon bu njëkk. na seen bàyyi meloon ak seen maam. ñoom sët yi mujj ñëw nii nañ mel. wutee na lool. dëgg la ana yàlla baax na. dëgg la de may naka tool yi nag. tool yi dañu si rek. góorgóorlu rek. di géew Saloum rek. waaw dëgg la métti na lool moom de nii la. salaamaaleykum. waaleykum salaam yaa Oustaz. sëñ bi ñu jaar Oustaz siyaare na yow. Oustaz naka def waay. maa yaa ngi jàmm. toogal nii Oustaz toogal. aari kala la kay faalu ko ñëwee rek mën nañu amal waxtaan wi. waaw mbaa yaa ngi toogal nii waaw toogal nii. toogal noonu. na nga def waay mbaa yaa ngi ci jàmm. sutura moom ay mbiram moom da ngay waar. neexut a ñeme. neexut a ñeme lii de la nee lii. gis nga de. gis nga de. gis nga de na nga def waay. waaw kontaan naa si li nga def nii doom. waaw nangu cigarette bi. jaxal na ma lool. jaxal na ma lool. waaw lii de la nee. comme ni ma leen ko waxee woon rek. Oustaz yaa ngi nii xale yi donte ne ñëpp ñëwuñ sax. waaye bu ñuy fekkee jotaay bi rek luñ bëgg a wax dinañ ko wax ñoom bu paree dinañ mën a jottali lu des daal. comme ni ma la ko waxee daal bëgg naa daal nga waxtaan xale yi ci gën a sensibiliser. parce que jukko yi léegi yàqu na lool. parce que da ngay gis xale boo xam ne respecté wul ay parents am. nga gis xale boo xamante ni mu ngi ci àll bi ñaata at deful dara papam deful dara yaayam. te xale yi ñun ñooñu war a aw. parce que boo nekkee ak sa papa. ba nga juddoogut mu nekk ak yow. wala mu nekk ba nga juddu. mu di la yor ba nga màgg. xanaa soo màggee war nga ko mën a dimbale daal. te waykat bi nee ne soo amut. soo amee teral ko soo amul wéttali ko. boo nekkee ci àll bi liggéey amoo. ñëwal jàppale ko. waaw loolu daal laa bëggoon ñu waxtaanee ko. ba tax na damay jox góor gi Camara. waaw Papa Matar kontaan nañu bu baax. mu waxtaan ci comme li ma wax nii rek moom xam naa ne waxtaan moom daanaka maa ko waral. parce que sama doom si dërëm yi. ñaari doom la ma yàlla may kenn ki moom nekkul fi. dëgg la mu ñëwagul waaye moom na mel ma wax dëgg yàlla kontaan naa si moom waaye magam ji di sutura moom. jikkoom moom dafa changé lool. dëgg la kon nag nga jàppale ñu si. waaw mag nag moom neexut lijjanti waaye nag. bant bu tooy moom sa ba muy tooy nga koy jubbanti. waaw dëgg balaa wow. dëgg la comme comme ni ma la ko waxee daal. faa bëgg nga defee ko noonu. waaw ndaxte ñun Saloum gi moom. waaw xale yi jàmbaar ñu ngi fi de. waaye xale yi dëng tam ñu ngi fi. lool bëgg naa daal nga wax ak ñoom. ñu dégg la. waaw bëgg naa man daal bëgg naa xale yëpp. di dem jàkk di julli. waaw te di jàppale seen waajur. waaw ci la bokk ndax xale amul lu dul waajuram. waaw loo defalul sa baay. di ko defal baay jàmbur. amul njëriñ perte la rek. perte la yow boo gisee ñu wolu si jotaay bi. lii moo taxoon bëgg naa daal ñu waxtaanee ko daal incha allah. kon mbokk yi. waaw ñu déglu yaa Oustaz. sutura déglu ko seen lépp. am ndam moom. yàlla nañu ko yàlla may avant. amiin amiin yaa rabbi amiin. li nga xam mooy ci parents yi. parce que parent dafa nekk loo xamante ni buñ ne garab la. buñ ne garab la. moom moo nekk ren yi dëgg la de. dëgg la de. kon kooku. bu garab dundee mën nañoo wax ne ren ya. dëgg la balaa garab di taxaw si kaw ba ngay seen garab ren yaa tax. ren yaa tax. dëgg la de kon suñu bàyyi. moom balaa dara avant tout moom. comme ni ko français waxee rek. xam nga kulli shay. parce que balaa benn mbir. suñu bàyyi dañ leen jox. li ñu yelloo. dëgg la de comme ni ko yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam. mu ne riddal waaliday riddal laay fi riddal waaliday wa surti laay fi surti waaliday nee na ngërmande yàlla mu ngi nekk si ngërmande sa ñaari waajur suñ la gërëmee rek yàlla dañ la gërëm su la gërëmul nag moom yàlla mënu la gërëm sa meram ñaari waajur mooy meram yàlla saa bu sa ñaari waajur mere rek yàlla meram yàlla kon balaa dara rek ñun pour ñu bañ a mere suñu yàlla bañ a mere ñun dañuy bañ suñu waajur yi mere ñu est-ce que comme noonu la kay dëgg la yaa Oustaz dëgg la jërëjëf yaa Oustaz moo tax balaa dara daal kon daal lu mu siy wax daal
ñun xale laa man mii di wax ak yéen nii xale laa ma ne seen papa yi ñoo bokkoon daara kanaa jafe-jafe xat-xatu àdduna moo leen di rek ak problème mu njaboot yi njaboot yaa rek mais ñii mën naa wax ne raw ma leen sax kanaa dañ maa jox cër bi rek mais bëri na loo xam loo xamante ñoo ma gën a xam njaboot yaa rek sax waaw dëgg la léegi nag pour ñu réussir arab dafa wax ne mu ne ubul watani mi nem iman bëgg sa réew ñu ngi bokk si gëm yàlla ñun nag mënuñu bëgg si réew te bëgg si way jur dañu bëgg si way jur nag fu ñuy nangu ñoom luñ bëgg suñ nangu ñoom luñ bëgg kon ñun bëgguñ la léegi nag réew wala dëkk sën moo ko yar yéen yi nga yi jàlloon yëpp ni ñuy foor fi ngeen toll nii lañ toll nii yónni la kon nag ñun pour ñu rafetal am luñ bëgg am suñuy ngërmande yooyu ñaari way jur te loolu rek moo ñu fi tax loolu kese saa boo ko amee rek gañe moom rek nag boo ko amee rek te oustaz doo ko mën a de waaw olof de day wax ne xale yi léegi ñooy doon yi mag yi ëllëg te ñoo yor réew mi ëllëg te buñ leen yarul ci nii buñ doonee ëllëg réew mi day yàqu bëggoon naa daal ñu waxtaanee loolu comme li nga wax tam am na solo ndax nit waroo def dara surtout loo xamante ni ci liy jagal ndaw te demoo seeti borom xam-xam yi indi leen ñu waxtaan ci xale yi peut-être ñun de ñu ngi wax suñ xëyee ñu ngi wax suñ guddi gi ñu ngi wax ngoon ñu ngi wax waaye daal teewul ñu indi leen yéen ngeen yokku leen peut-être yéen tam boo leen waxee ñoom si doguma la waaye oustaz dama bëggoon nga wax ak sama doom ji sutura waaw muy sutura jikkoom neexoon ma day tox te loolu neexut su way jur di ko dégg sax suuf sa doom ji day tox sa doom yar na ñu xam ne lii jëmbat bi ngeen fi jëmbatoon ça c'est très important dëgg la waaw oustaz comme ni ma la wax daara jañ ñëwoon doon jàng muy daara suñ gaari bu sa kër sàmm ko waaw daara jañ ñu daan jàng wallaahi waaw sëriñ ba nag moo ñu fa gërëm donte ñun jànguñu sax da tax ñuy jàngale waaye sëriñ baa ñu gërëmal sëriñ nag moo ñu dab moom la ñu doxee nii ba tey sama doom ñi nag oustaz muy sutura dama bëggoon nga wax si moom ne ko sa baay ji mu ngi toog yaa ngi toog dëkk bii du ma fi gan dëkk bii si ñu ko jiite si la bokk sa doom yaa jiite dëkk bi sa doom si gën a bon gàcce la bëgg naa na nga wax ak moom na ko bàyyi tox mu mooy def alal jàmbur yi mooy jël dara manqué wut ko moom moom manqué wut dara doom yaayam na mu ngi kër ga mënoon naa ne nag yaayam force mu am lii parce que moom yaayam li ma woon force mu am lii ma ne waaye ma dox oustaz bi am na lu mu xam ma dox sutura baal ma kaay ñoo ko bokk naqari na ma lool ju doom bëgg si moom dara mu tëkk fi mu tële fi loolu doy na gàcc dëgg la surtout nga dajale ay mag oustaz bu ma dawul mag sax ñi ay mag ngeen dëgg la ngeen dajale ay morom yu baax di waxtaan ak moom mu jóg dem gàcce la bu décrasé wu de xam nga lan ma dama bu décrasé wu demal rek su nga ko toppal yoon bi jëm benn dëkk yaa ngi koy dégg non góor gi toogal rek ñu waxtaan góor gi loolu dinañ ko réglé sutura sa jër baal la waaye toogal rek dinañ ko réglé jaaxal na ma de toogal rek dinañ ko réglé boo jëloon benn yoon topp ko jëm benn dëkk dinañ ko réglé lu mu yàgg te aliéro taxaw da nga yegg de te li ñuy wax ci bu daggul rek ñëw xala ko tamit daju suuf dam la faatiha ñot salaatu faatiha ñu yéene si suñu mébét yëpp lépp luñ ci suñ combat bi lépp luñ ci ñaan yàlla rek yàlla sottal ko gaare bu baax ba yeggee ne ko góor gi nuyu na la siyaare nañ ko bu baax a baax ndax góor gi yëpp yaa ko yóbbee ndax saa doom waxal naa la yóbbu ko mu jàngi nga bàyyi ko ci dëkk bi ndax mbëggeelu doom bul yërëm doom ku ci am doom gis ngeen lu dal góor gii bu leen bañ leen mu dal seeni doom ndax am doom bàyyi ko ci dëkk bi yóbbu la ko mu jàngi wala yóbboo ko ci biir dëkk bi mu jàngi gàcce la gis nga tey lii rek waaye man nag maa ngi sant yàlla saa doom nag rusloo ma benn yoon kon góor gi ñu gën a bàyyi xel ñu gën a ñaax parents yi ci kër yi ñu yóbbu seen doom yi jàngi mi ci manqué waaw te xale yi nekk ci àll bi tam bàyyi leen seen xel seen i waajur ndax kii de mu ngi am doom ji ne taawun waaye yàgg na fa de lool yàgg na fa de waaw waaye nag mu ngi may dimbale moom mu ngi may xaw ma nag ni mu ñëwee waaye mu ngi may dimbale waaw loolu moom baax na trop loolu moom baax na kon góor gi bàyyi ma bàyyi la nga yëg kër ga rek incha allah waaw baax na waaw xoolal ma sutura mi ma waxoon jëlal ngooñ mi doxal ma ko xari doxut ko xari kii sutura salaamaaleykum kii kan la na nga def salaam waay
an sa papa maa mu si jàmm boo yeggee nuyul ma ko baax gis nga sama doom bi li ma wax sutura xarit laa ko waxoon ne ko mayal ma xarit lekk waaye gis nga xarit yaa nga fa waaye fii la ba waaw baax na foo jógee ni si jàkkee waaw boo yeggee nuyul ma sa baay kontaan naa si baax a baax jërëjëf yàlla na yàlla fay